ci chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification. Juan Branco ñu ne bàyyi nañ ko contrôle judiciaire lay nekk waaye nag dañu ko wax mu génne dañ koy génnee réew mi mu génne suñu réew waaw Juan Branco avocat Ousmane Sonko bañ jàppee woon dem yanoo ji ko Mauritanie ne Mauritanie jox lañ jox ko bi ñu ko joxee bàyyi nañ ko waaye nag bàyyi gi day ànd ak day génne suñu réew moom. mais est-ce que sax Juan génn woon suñu réew ba pare daa mel ni Juan génnoon na réew mi ba pare de ko ne mën nañ ko bàyyi mu wéy te léegi Juan naroon na paasal boppam mais yow yaa koy paasal léegi génnee ko réew mi yóbbu ko danga koy dàq wutal ko vol dugal ko ci mu dem ak ay bagages am ak yëpp départ dem Mauritanie yanu jéng indiwaat dépassé ci lu baree bari yanu indi tëj tijji delluwaat paasal jëlal ko avion mu dem. yéen a ñaar nag ñun ci chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification.